xamante ne nee nañ dafa dugg ci li nga xamante ne moom mooy défense secret la boo ko déggee mooy lépp loo xamante dafa jëm ci wàllu armement wàllum police gendarmerie corps armé yépp ñu soxla ci jumtukaay ci la jëm. point barre amul leeral amul lii lañ ci jënd amul lee lañ ci jënd amul nangam ak nangam au moment où ñu ngi doon am ay nervis ci li nga xamante ne mooy moment boobu ay gros bras ñu tuddee leen les marrons du feu ñu leen doon gis ñu tabassé ay nit di leen dóor di jël ay oto ay pick-up yu bees tàkk ñu siy dugg ci biir nit ñi di leen gaañ lépp gis nañ ko fi donc tey jii nii déjà balaa ñoo ñëw ci fond bi Jimbori forme point de presse bi nga xamante ne le premier ministre Ousmane Sonko amaloon na ko keroog yow nan nga koy analyser balaa ñoo ñëw ci fond bi. waaw maa ne dañ ne Ousmane Sonko dafa génn mu ne. état balee dem. lim fi bàyyi ci bor. dafa nekk xaalis boo xam ne xaalis bu bari la. léegi xaalis bu bari boobu ñu ne état bale daf ko fi bàyyi. léegi ñoom dañ ko lekk wala dañ koo financé wa ilaa wala fan la dugg. xam nga dafa ne kii tant de milliards moo jóge ci kees gi. léegi tant de milliards moo jóge ci kees gi. léegi xam nga ñun loolu la ñu Ousmane Sonko wax. parce que tey kii ay naka la tuddati maane. xam nga ñun am nañ droit ñu déglu wax. mais am nañ droit tamit ñu saytu wax. dëgg la ñun askan bi quoi. du dëgg léegi dafa ne 2500 milliards moo jóge fi mu waroon a nekk ñoom. waa léegi kan moo ko fa jëlee ak fan lañ ko dugal waxaguñ ñu ko. léegi ndax bu ñu waxee ne dañoo génnee 2500 milliards. mu jóge fi mu waroon a nekk. léegi est comme bi mu waxee loolu bi ñu xëyee polémique boobu ñun ñëpp ci lañ nekk. dëgg la commencé di wax ni diw lekk na nangam diw lekk na nangam diw lekk na nangam. xam nga tey su nekk naan la diw si Macky la nekkoon de. waaw amul woon dara de. waaw amoon na lii période ba de. waaw si at wala si ñaari at mënul nekk. waaw amaana si sàcc gi la. mais xoola ñun. waxal nguur gi ne. nguuru Macky Sall. moo nekk nguur gu xam ni ngay wax diw jël na loolu yàq wax la. waaw. non ñun boo doful loo gis leer na la ñun gisoon nañ leen. ñuy def loo xam ni du ñàkk kese moo ko war a def ci nit. maanaam liggéey ak salaire mayewu. non ñun ak yow mii sax bu ñu waxalee yàlla gisoon nañ ñenn ñu bokk ci nguur di def loo xam ne dalay leer ni lii salaire ku am salaire. du ko jëlee ci salaire am di ko financer di ko yàqee noonu. pasar pasare gi. waaw kon xam nga ñun gisoon nañ ñenn ñi ñuy pasar pasar. waaw léegi ndax boo ñëwaatee di ñu wax ni diw da doon pasar pasar yi léegi ndax dangaa war a ñëw ne ñu diw da doon pasar pasar yi. wala pasar pasar bi dangaa war a fexe mu leer ci suñu bopp. daa war a leer suñu bopp laa yaakaar. non bu ñu bëggee mu leer suñu bopp may sa da doon pasar pasar yi. te Jimbori mënalu ko dara. maane mënalu ko dara nga ñëw nit ñi may sa bi fi doon pasar pasar yi. li mu doon pasar pasaree fii la ko jëlee fii la ko dugal temps la. est-ce que war ñu dem ci loolu. tey moo wax la dara. ñun wax dëgg yàlla Pastef wax dëgg yàlla ñun mu ñoo bokk nañ ci ñu ko xeexal ba mu ñëw. mais maane bu ñu nee diw dafa jël xaalis. diw fi mu newoon xaalis dafa manqué. léegi état bi. ak askan bi ban communication lañ war a seq. xanaa loo maa ne léeg-léeg nit seq ak ñun loo xam ni waru ko seq ak ñun. gis nga Maysa li muy Maysa am na wax buñ seq am na wax buñ sequl man ak moom. dëgg la. Maysa mii li may Jimbori am na wax bu ma seq ak Maysa am na wax bu Maysa sequl ak man. dama ni askan bi dafa am wax bu ñu seq ak nguur gi. nguur gi tamit dafa am wax bu mu seq ak askan wi absolument lan la. lan lañ seq. lan lañ seq. lu ñu xam nga askan lan la war a seq ak nguur. parce que xoola Ablaye Wade def nañu ko. Macky Sall def ñu ko. Abdou Diouf def ñu ko. xam nga nguur lan la seq ak yow. réew mi fii laa ko jëlee Pikine dinaa ko yóbbu Sandaga loolu lañ seq. une évolution. dégguloo ma yéen li ngeen wax nii est-ce que loolu ngeen seq ak gars yi.
ba pare li ngeen di polémique nii est-ce que polémique boobu ngeen war a nekk. maanaam question de priorité comme ni ñu koy waxee. non xoola Maysa dafa ñëw ñu yëkkati doole jox ko. jox ko lépp Maysa ñëw naan ma Mané sàcc la. intéressé wul. lu sama yoon. na liggéey rek. déedéet Maysa bu dee Mané sàcc la lu ko tee tëj Mané. na ko teg moom si la yoon jënd ko absolument. mais xam nga man bu ma ubbee sama nopp wax dëgg yàlla xam nga lan laa bëgg a dégg. ñu ne ñu réew mi fii la nekkoon mais fii lañ koy yóbbu. mais man mënuma comprendre benn réew boo xam ne ndaysaan bi Ablaye Wade sax mus na def benn affaire bu naay bi mu ñëwee dafa ñëw ni li mu fi fekk ci xaalis kenn xamul nu mu toll. dégg naa am ku dem ci ruq bi waxtaan ak moom mu ne ko xam nga lu tax ma def nii. su ma nee xaalis dafa manqué bailleur de fonds yi war a financer dañuy daw. xam nga dañuy jiixi jaaxal. nee na foog mu def benn géopolitique. wane ni affaire bi neex na pour ñi bëgg a financer ñemee financer. mais le fait que yéen ngeen nekk ci Macky Sall doon jeex bu demee nii. xam nga man fooguma ni woon yéen. di ngeen delluwaat ci affaire yu demee nii. ok xoola yéen ba tey fi ngeen nekkoon ci ay wax bougé wu leen fa. Macky Sall dafa ñëwoon daal ne ñoom Abdoulaye Wade dafa am lu ñu fi jël. compte Singapour 5 compte diw Karim Wade ñun ñu nekk ci nan force nouvelle. mooy Karim bu ñu yokkee li mu yor réew mi dana neex noonu lañ ko jàppoo ko ba Mané. ñuy yaakaar ndékki ba mujj gi ñuy xaar añ di xaar reer ba mujj gi ñu laaj kaam. daal di fan. léegi amoon na beneen façon communication bu fi nekkoon diw yoreel nañu kenn ku nekk 400000. ñu nekk fi suñuy 400000 suñuy 400000. léegi tey dañoo ñëwaat di waxaat kenn ku si nekk leb na si sa tur 900000 xoolal kii Mané 800000. askan bi nañu way dëtt mbaa ñu way deret ba pare gis nga tey ma wax la benn affaire. neex rek. gis nga yabeel. est-ce que xam nga askan bi. suñ leen yabee ban xool seen taxawaay bu jekkee. est-ce que xam nga buur. bu ñimee askan rek askan bi a réglé woon. mais am na taxawaay bu jekk bu ñuy taxawaay. xam nga population. boo yoree police ak gendarmerie. peuple moo ëpp doole loolu. bien sûr. mais nan la ñuy nekkee peuple ba pare si kanam tuuti lu matul fukki nit. léeg-léeg dañ ñuy déranger. ñun ñu toog du ñu am pexe. parce que xam nga lan la ñun dañoo war a taxawaayu yow wan la carrément ni lii nga ñu war a wax. xoola benn ma jël repère benn staru américain buy tëgg soirée. nit ñi dañuy ñëw ba fees dell benn bis nag tëggul mu romb nit ñi ci mbedd mi kenn jugul dogaale mu dem si gars yi ni leen waaye man ni ma mel xanaa xamu leen man la diw. ma romb leen fii faalewu leen ma ñooñu ne ko ñun dañoo sequl ak yow lii fi ñu ko seq ak yow boo fa nekkee ñun ñu fekk la mais Sénégal kese ngay ñëw loo sequl ak Maysa théâtre lañ seq ak Maysa. mais Maysa léeg-léeg dañuy naan Maysa day jóge ci théâtre bi ñëw ci ñun ne ma boo ma joxee réew mi ma yor ko man leen Maysa li muy joué ci théâtre yi billahi buñ ko joxee réew mi mu yor ko. wër ci réew mi di diaboliser. parce que Senghor. defoon na ko Senghor bi mu bëggee imposer boppam est-ce que xam nga dafa jël ay paa géwël ñooñu jóg fexe ba taggaate ko indil ko benn slogan gars yi jël ko teg ko fi te or ko loolu amul ci moom. Sénégal dafa am ñuy dof am ñu leen di dimbale ci dox gi. xoola lu ñu bëgg Sonko lu ñu bëgg Diomaye lu ñu bëgg Bougane wala keneen ak keneen xoola askan bi nañu am fulla ba wax bi ma war a wax Maysa moom nga may wax. xam nga ban wax la xoola yéen ñëpp dañoo leb seen tur 900000. non gars yi dañoo yëpp. déedéet wax la bu ñu indi ñun. waaw ku leb si suñ tur 900000. te tàgguwuñu. loolu xam nga est-ce que xam nga loolu beneen géopolitique la. kenn ku ne 900000. beneen rumeur la Maysa buñ ñuy indil parce que 400000 ya. waa ji sax demoon na bay ñëw benn kii ñu naan noo fexe leen ba bu ma ñëwee nit ñi buñ ma laaj naan suñuy 400000 nangam affaire yi. xoola kooku sa baal lañ ko. ma wax la dara Macky Sall si boppam. xoola nguur gu am fulla bu gisal Macky Sall barki démb lañ ko fal loo xam ni tubaab yi fal ko. kii Bassirou Diomaye Faye keroog def na communication bu garaaw. wan nañu carrément ni moom africain la.
est-ce que xam nga maane tubaab yi dañoo ranger fii bàyyi fi nit. mais tubaab yee fi nekk. ñooñu coloniser nag. déedéet xam nga tey ñàkk fayda mënta weesu lépp looy wax da ngay dem ca tubaab ya waxi ko fa. loo jàllale ci biir dëkk bi tubaab yi duñ ko yëg. ñàkk fayda foofu la mën a yem dem RFI. waaw Macky luñ ko wax mu ne yëguma ko. day nelaw ba pare nee na day nelaw ba 6 heures faale wuñu xam nga tey nguuru Macky Sall. ñun dañ leen fee jële ndax seen bonaay. ñu jël nguuru Diomaye Faye ak Ousmane Sonko teg leen fi. man ku may nettali programme Macky Sall bëggatuma ko. ku may nettali programme nu réew mi di doxee. xoola nguur gi. bu leen neexee sax ñu wooñu ñun askan bi nañu xam nga lu ñu bëgg. nañ daje àllu kaañ kenn ku si nekk ñu daggal la tool nga góorgóorlu ci tool bi. tool bi bu kenn ku si nekk boo góorgóorloo sa tool ba sa tool ñor réew mi dina développé bu ko defee ma ne may sa wàll nga àllu kaañ man ma jóg dem defi. mais duñ ñu wan fuñ koy bàyyee. duñ ñu wan fu ñuy daane suñu doole. xanaa diw jëlal na leen diw jëlal na leen ji boobu noonu man de man. dama si sonn. dañ see sonn d'accord ma diw ñëwaat jëlal nañu yow yaa ngi police yaa ngi gendarmerie. yaa ko ëpp doole fuuf. mais looy xaar ci moom looy ñëw di ñu ko kalaame ñun dañ ko mënal dara. ñàkk koo mënal dara tax ñu folli leen. mais est-ce que kalaame la Jimbori est-ce que kalaame la ma tegal foofu sa baaram su ma nee naan la jàll tey jii nii situation bi forme bi Maysa naka nga ko jàngate parce que Jimbori léegi mu ngi wax yaa ngi dëgg.